Jàmmaarloo TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen a ngi jàkkaarloog seen xarit seen doomu ndey Ndiaga Star saa su ne rek ñu leen di toppal làmb ak actualité waaye démb ci guddi dañoo jot benn information boo xamante ni information bu tiis la dal ci njabootu làmb information bi mbokk yi mooy Lac de Guiers numéro 2 yoon da koo teg loxo police Géejawaay da koo teg loxo ndax Lac de Guiers avant muy dem voyage yi ndax voyage yi woon na fan yi la passé mais fan yi la ñëw ndax barki démb gis nañ ko mu def benn sortie benn reporter seeti woon ko bu mu doon wax tax sax ci làmb ak digganteem ak Franc yooyu amateur yëpp ne combat la jaadu na ndax avant muy tukki doon nañ dégg ay rumeur Lac de Guiers numéro 2 problème mu visa Lac de Guiers numéro 2 problème mu visa ci biir loolu ñu jékki-jékki waat dégg wax ji daal di wàccaat daal di sedd Lac de Guiers numéro 2 daal di voyage ba ñu bëri sax jàpp ne xëy na loolu ay rumeur la wala ay wax kese la. Lac de Guiers numéro 2 bi mu ñëwee bërki démboo njaay yàggul dara mu def benn sortie bi mu defee sortie démb man ci laa jot information ni police su Géejawaay arrêté na Lac de Guiers numéro 2 ci lan lañ ko arrêté lu jëm ci wàllu visa trafiqué affaire visa ci détail yooyu daal ci lañ ko jàppee léegi ci biir loolu seetaan naa Youssou Ndour mu def benn vidéo moom sax mi ngi ndeysaan naqarlu affaire bi ne Lac de Guiers numéro 2 ki mu amal problème kenn ki Géejawaay la dëkk muy Mohamed Géejawaay la dëkk kon dafa mel ni du benn nit du ñaari nit xëy na mun na nekk ay quelques nit yoo xamante ni ñoom la séqal affaire bi. Lac de Guiers numéro 2 est-ce que moom moo war a joxe ay visa Lac de Guiers numéro 2 est-ce que moom agence la loolu yëpp tamit nit ñi ñu ngi koy laajte ndax bëri na détails yu mel ni loo xamante ni dafay faral di dal mbër yi dafay faral di dal waykat yi léegi loolu lan moo ko waral. loolu yëpp dafa laajte li nga xamante ni moom mooy taxaw seetlu ndax nit mën nga nekk ci làmb am benn business boo xam ni mën nga ko suivre loolu tamit wàññiwul dara ndax ku ne xam na làmb ji léegi nu mu demee léegi bu fekkee ndax ñu koy def bari na nga am link si ñi nga xamante dañuy defar ay affaire de visa wala yow nga bëggoon a tukki bëgg a yóbbaale ay nit ñoo xamante ni da nga leen a ràngu waxaaleeg ñoom jël seen xaalis pour mën leen a wutalaaleel visa peut-être booy tukki nga ànd ak ñoom wala soit que ñoom ñu dem ak seen bopp loolu gis nañ ay nit di ko def mais loolu xëy na liggéey bi mu laaj tamit dafa xaw a sensible dafa xaw a nekk liggéey bu sérieux ndax bu fekkee Lac de Guiers numéro 2 daf cee jublu wutal leen visa yóbbu leen am ci xëy na bénéfice am ñeneen ñi tamit mën cee jën seen wàll léegi ñi nga xamante ni ñoo war a joxe visa bi ci kaw fi nga xamante ne foofu la war a jaar ba balaa muy egsi si Lac de Guiers numéro 2 wala balaa muy egsi ci ñi nga xamante ñoom la ko séqal su tagee foofu wala xaalis bi nga xamante ni war na yegg foofu yeggu fa wala ñooñ tamit ñu jël xaalis bi tamit tardeel ko wala tamit ñu lekk ko bu boobaa problème bi bu amee yow mi nga xamante ni yow yaa engagé wu client yooyu wala cliente yi da nga ci am problème ni nga ci amee problème mooy ñoom dañ lay topp ci seeni droit dañ lay toppee seen xaalis pour nga jox leen ko suñ toppee toppaat fekk xaalis bi yow lenn li jël nga ko lenn li jox nga ko ñële dafay indi problème mooy waral buñ la yóbboo ci yoon daf lay teg loxo ndax rumeur bi yàggoon nañ ko di dégg mais pour man ay rumeur la woon kese mais dafa mel ni lu vrai la woon tamit quoi parce que boo xoolee bi Lac de Guiers day ñëwee def sortie teguñu si ñetti fan ci leen ko teg loxo mu nekk loo xamante ni mbër yi dañ cee war a bàyyi xel ndax nit bu la yàlla may yenn kàddu yi nga seq ko ak ay nit yoo xam ne yàlla ëpp tur da nga war a prêter attention donte nag ñun ñu xaw exact cause bi nu mu demee dafa naqaree xam ndax liñ ci dégg rek lañ ci mën a analyser aussi tamit di ko ñaanal fi mu nekk Lac de Guiers numéro 2 jóge fa ñëwaat ci population bi ñëwaat ci njabootam ndax c'est la première fois ñu déggee ko ci lu mel ni plus de 20 ans de carrière kenn mësul dégg Lac de Guiers numéro 2 ci détails yu ñàkk fayda ak yeneen yu ni mel moo tax lii bu amee dafay nekk loo xamante ni daf ñuy metti dafay nekk loo xamante ni kenn yéenewu ko ndax Lac de Guiers vraiment nit ku baax la nit ku jub la aussi quoi xëy na nag nit day toll foo xam ni yaa xam lan ngay jublu ci business bi léegi moom moo lekk xaalisu clients yi wóoruñu da koo lekk wala lekk ko wóoruñu mais ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yóbbu ci yoon du benn nit du ñaari nit nombre de personnes lañ ñoom ñoo ko yóbbu ci yoon ba yoon teg ko loxo kon dafa mel ni Lac de Guiers yoon mi ngi ko doon suivre di ko bàyyi xel bàyyi ba ñëw ñu doog ko teg loxo ndax affaire bi ma yàggee rumeur bi ma ko commencé dégg ëpp na weer bi avant muy voyage man laa ko déggoon kon lii dañ ci war a def attention xëy na wàllum tukki problème yi bëri na lu muy dal ay nit yoo xamante ni tey ay bonne volontaire lan te Lac de Guiers numéro 2 référence la ci làmb Lac de Guiers numéro 2 nit ku yaru la tamit ci làmb ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax ndax dafa nekk loo xamante ni tey
kenn yéenewu ko ndax boo ko fekkee fee mu nekk nga xool ko rek sa yaram sax dafay daw parce que da ngay xam ni kii fii du place am loolu nag waa Géejawaay nañ ci jóg waa làmb lañ ci jóg peleedeel ko moo xam daa def moo xam deful parce que nit tamit mën na def jéggulu bu fekkee dafa yoreel ñooñu xaalis mais lépp dañ koy waxtaanee ñu xool naka la leen di mën a fayee affaire bi fan la jógee fan la tegee ñu waxtaanee ko régler ko ba loolu mën a sotti bu fekkee tamit luñ ko tuumaal la tamit dañ koy dénoncer xam nga état xam ni kii lii ñu ko taqal taqu ci yeeyu ci laalewu ci ndax loolu tamit yàgg nañ koo gis waaye loolu lépp ñun dese nañoo leer à 100% ndax seeni jege ñaale rek la ñuy dégg seen wax ñu mën a sukkandiku ci loolu xam ne lii lañ ci war a mën a wax en tant que nitu làmb en tant que porteur de voix di wax ni dañoo nekk dëkk boo xamante ni dëkk bu xaw a doy waar la ndaw yi su bari bëgg nañ tukki mais tukki dafa laaj tamit jaan si yoon bu leer jaan yoon bu légal ndax nit yàgg naa dem yóbbaale ay nit moo xam waykat la moo xam mbër la moo xam leneen ak leneen la moom nag lan la ci jublu woon business la si doon def yàgg na koo def mi ngi koy door a def loolu lépp tamit dañuy bàyyi mbokk internet yi nga xamante ni loolu yéen a ñu si gën a xam dara ngeen ba def ko ci commentaire yi mais en tout cas Lac de Guiers fi ñuy wax ak yéen mi ngi ci loxo yi yoon dañuy ñaan yàlla yoon bàyyi ko mu delluwaat ci këram bu fekkee lu war a fay la ñu fayal ko wala mu fay wala waa làmb jàpp ci ba mu war koo mën a fay ndax des fois ma dégg ay nit wax ne Lac de Guiers numéro 2 am na link bu baree bari boo xam ne daf ko xaw a dese lu jëm ci wàllu làmb moo tax sax des fois ay làmbam dafay xaw a di am ay yenn problème ci jàppale problème financement Aziz Ndiaye Baye Ndiaye ñi leen ciy interpellé ngeen taxaw seen rakk Lac de Guiers numéro 2 ndax tamit doomu dëkk bi la doomu Géejawaay la Modou Lo roi des arènes lii tamit war na ci wax ndax tey Lac de Guiers yow yaay roi des arènes am tey képp kuy takk ngemb rek Modou Lo yow yaa ko jiitu nga nekk mu nekk ci sa ginnaaw lii tamit la làmb tey daanaka lañ leen jox ndax démb lañ jëkk information bi di ko naqarlu mu nekk loo xamante ni tamit dal na ci làmb kenn yéenewu ko Lac de Guiers numéro 2 mais tey nit ku ci nekk da nga war a xam sa domaine nga yem ci ku ci nekk tamit war nga xam li nga war a def nga def ko mais bu fekkee da nga bëgg a jaay gerte bëgg ko boole jaay këriñ du sotti ndax sa loxo mun da takk këriñ ba pare ngay jaay gerte loolu nag ay wax la nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax Lac de Guiers numéro 2 doomu Géejawaay yàlla na la yàlla génn fi nga nekk man Ndiaga Star maa ngi lay ñaanal fële nga nekk ci loxoy yoon yàlla na la fa yàlla génne gars yi na ñëpp ñaanal ko loolu aussi ñu taxawu ko comme niñ ko doon defee yeneen mbër yëpp parce que tamit lii lañ fi am nit bu nekkee si tiis ak naqar tamit ñu daal di ñëw taxaw ko gis nañ tamit ku mel ni Ablaye Diop xaas demoon na fa ànd ak ay nit di ko ñaanal tamit taxaw ko kon dañuy loolu tamit dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax di ñaan yàlla fi mu nekk yàlla génn ko en tout cas Lac de Guiers numéro 2 lii kenn xameewu ko Lac de Guiers numéro 2 lii bu amee lu tax mu lay bett mooy c'est la première fois te ñu ngi koy ñaanal mu nekk mujjantalam dugg ci loxoy yoon ci àddunaam ñu ngi ko koy ñaanal moom Lac de Guiers numéro 2 ndax am na ñoo xam ne tey bu doon ñoom mun nga ni ñii bettu ma ndax seen doxin ak seen waxin mais Lac de Guiers numéro 2 lii dafa bett ñépp moo tax fi mu nekk nii faaw ñu ñaanal ko loolu rek suñu borom daal di ko koy teggin léegi nag moo def wala defut loolu yëpp dañ koy bàyyi ci loxoy yoon ndax yoon actuellement mi ngi def liggéeyam ndax tey ñun liñ ci mën mooy affaire bi li may faral di wax wàllub teen la ku ñëw rek ci pund ba ngay yem tey boo ñëwee tamit dafa am foo xam ne foofu ngay yem boo demee ba xool ko tamit ñaan ak yéene ak waxtaan ak ñi ngi si war a waxtaanal ak dox ci ay jéego loolu rek nga mën dañuy ñaan yàlla képp koo xamante ni rek am nga ci yéene suñu borom génne ko yéene boobu yàlla antul ko ba Lac de Guiers numéro 2 génn ci loxo yoon delluwaat fi nga xamante ni moom mooy këram ndax mbër la champion la te làmb daf koy bàyyi xel kon jërë ngeen jëf seen xarit moo doon wax Ndiaga Star fii ci Jàmmaarloo TV di leen toppal làmb ak actualité am di bëgg leen teg yéen di wax gars yi ngeen abonné bës j'aime te commentaire te xam ni loolu moom moo ñuy gën a may courage ñuy gën di def vidéo te loolu moom moo ñuy dooleel di am mbégte bu baax a baax ci ni ngeen ñiy seetaane ndax yéen tamit kenn amul seen fay jërë ngeen jëf